أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw ban sante sun borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi baal ak ñëpp di baalu ak ñëpp di ñaan sun borom bo ñu jégal mo melni émission bi ñuy baaxu amal fi ci Afia TV te muy Hilmul Asrar ñu daa ko fi baaxoo amal par 15 jours yi ne yàlla dogal nag gëñ na lool ndax daanaka lu toll ci 9 mois ngi defuñ ko nekkoon ci gëstu yi ak nekkoon ci yeneen bagage rek taxoon mu xawoon a gëj am ginnaaw loolu nag tey dañoo ñëw fii ci daar ji ngir am benn émission bu fi def muy garabu sidéem nag day garab goo xam ne dafa bëri ay njariñ lool comme ni ko garab yëpp amee ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala daa jël garab yi def ci ay mbootam mu mel ne garab dafa taxawaayi malaayika parce que suñu borom ni mu bindee malaayika yi nga xam ne duñ ko may lu dul ndigal seen ndigal malaaka moo nekk la ko saa borom sant kay sëgg di sëgg kay rukkoo di rukkoo kay sujjóot di sujjóot garab yi saa borom noonu la leen bindee garab gu nekk saa borom fa mu ko taxawloo fa lay taxaw ba keroog saa borom di ko soxla moo xam ne garab gi sëgg day sëgg gi taxaw day taxaw gi tëdd day tëdd gi nekk ak ni mu doxee mu mel ne kiimaanu suñu borom lay doon da ngay gis garab goo xam ne ni muy naate dem si àll bi fekk fa garab goo xam ne day naat lool maanaam te doo xam lu koy naatal nga xam ne kon lépp si kiimaanu suñu borom lay bokk garab gi nag da ciy génn goo xam ne garab gu am solo la ndax boo xoolee déem boo xoolee 55 la lay jox moo tolloog tur yàlla bi ñuy wax mujjibu 55 la mu mel ne dafa bëri ay njariñ loolu yi ci nekk nag yoo xam ne ci wàllu ubbeeku ci wàllu bayre ci wàllu wërsëg ci wàllu kaaraange ba ci wàllu estomac yëpp garab gii da koy faj muy garab gu bëree bëri ay njariñ yoo xam ne muy xob yi muy reene ba ci dégg yi lépp dafa am ay njariñ ba ci sax bu demoon ba am ay doom maanaam bu ñu fàq doom yi di ko xalab bant ya cay tag sax dafay doon bant yoo xam ne day jariñ muy garab goo xam ne mën na ne kon moom mbalitam bëriwut bu dee am na ko li ci jiitu nag maanaam muy garab gi des na si joxe ay njariñ yoo xam ne nit ñi dañ ko baaxoo di ko man ko jariñoo ndax comme niñ koy baaxoo di ko joxe ma ne ginnaaw loolu garab gi moom garab gu bëri ay njariñ la lool ci wàllu kaaraange ak ci wàllu xéewal ak ci wàllu bayre ak ci wàllu alal maanaam muy kon nit ki bu bëggee alal maanaam mën na koo jaare ci garab gi ci secret yi sa borom daxañ jëfandikoo ko jëfandikoo boo xam ne bu ko jëfandikoo suñu borom mën na ko seen may alal insha allah rabbi nit ki bu fekkee dafa bëgg wërsëg ci garab gii muy sidéem mën na see jaarin woo xam ne ba si jaaree yàlla mën na ko see defal wërsëg nit ki bu fekkee dafa bëgg kaaraange mën naa jaar ci garab gii muy sidéem bu si jaaree suñu borom mën na ko see defal kaaraange muy fànn yu bëree bëri yoo xam ne nii maanaam da siy dox bi si jiitu muy wax ne képp koo xam ne nii dafa bëgg maam njariñ ci wàllu xob yi ku nga xam ne dafa bëgg njariñ ci wàllu xob yi dafay dagg ci xob yi lu mat junni ak téeméer ak fukk ak benn muy 1111 yi bu ko nee xobu nekk nga bind si fii jiidehaa xobu nekk boo si bindee fii jiidehaa nga sangoo ko juróom-ñaari fan insha allah rabbi loolu dana ubbi ci wàllu wërsëg ba tey ci wàllu wërsëg képp ku bind fii jiidehaa téeméer ak fukk ak benn ci xobi dem sangoo ko moom it dana ubbi wërsëg ba tey ci wàllu wërsëg képp koo xam ne nga bëgg am wërsëg bëgg am alal joo xam ne day ñëw na mu gën a gaawee mu ànd ak ubbeeku ànd ak kaarang moo xam ngay ab sëriñ buy ñaan moo xam ngay ab commerçant buy liggéey te bëgg am ubbeeku moo xam sax muy koo xam ne day jàng te bëgg am avancement ci am njàngam kooku na wut xobi déem bis bu set ak lim ba muy wut ba mat juróom-ñeenti fan mu tàmbali ko nag bisu dimanche mu yowmal ahdi day dem dimanche dem ci garabug déem jàng faatixa ñetti yoon ne ko naam ñas
wut kopp suukar ak kopp xorom ak parfum def ca bu ñëwee ba sa garab ga mu wis ko ca su ko defee mu dagg sa téeméer xob ak fukk ak benn xob bu nekk nag mu bind si yaa latiifu sangoo ko denc xob ya bu demaatee si altine ji mu yowma sulasa mu daggaat si xob yi 222 muy ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñaar bu demaatee si talaata mu daggaat si xob yi 333 ñetti téeméer ak fukk ak ñett bu demaatee àllarba mu daggaat si xob yi 444 muy ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent bu demaatee si alxames mu daggaat si xob yi muy juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom muy 555 noonu la koy toppoo ba ma juróom-ñeent fan muy 99 muy 999 mu 999 muy juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent foofu la yem muy juróom-ñeent bis yi loolu mooy tolloog mu sàllasun bi ñuy wax mu sàllasun xasali loolu boo ko jëlee def ko sunguf saa yu bindee nag day bind yàlla tif xob yooyu sangoo ko jël xob ya denc ko saa yu jëlee day jël xob yi bind si yàlla tif sangoo ko denc xob ya bu demee ba juróom-ñeent sanga yi mat mu boole xob yëpp nag weer ko ba mu wow dëbb ko ba mu ko def si cuuraay lima di ko suuroo incha allahu rabbi moo xam koy wuti passeport moo xam koy wuti visa moo xam lu waaye di mën a wut te bëgg loolu su moom jàpp na ko ba ci wàllu am-am su ko jëfandikoo loolu su moom subhanahu wa taala dana ko jàpp na incha allah rabbi ba tey lu jëm ci wàllu kaaraange ci wàllu déem fatiha bu ànd ak indi yaakaar ku ko bind juróom-ñaari yoon wut si dégg déem yi muy dégg yi ngay gis nii dégg yi bu ci wutee da ci wut lim bu toll ci ay atam bu dee ñaar fukki at la am mu dagg si ñaar fukki dëkk bu dee fanweeri at la am mu dagg si fanweeri dëkk lu am si ay at rek na ko dagg si lim boobu ci dégg yi boole ko ak juróom-ñaari puso boole ko nag ak faatiha bi ànd ak wenn yaakaar bi daal koy def si ndox sangoo ko ñetti fan kooku bu fekkee cat dafa nekk ci moom wala rab nekk ci moom wala ak njabar nekk ci moom wala lu mu mën a doon ci moom bu soobee suñu borom subhanahu wa taala loolu dana saafara incha allah rabbi képp koo xam ne dafa bëgg am xaalis nag ak nu mu gën a gaawee ci wàllu xaalis dafay wax ne maanaam bu fekkee ne daa ñëw si garabu dem gii ñëw fii si bisub alxames ne tey wut suukar ak xorom ak lem ak coton muy wëteen su ko defee ak parfum daal di wut daxub alxames wala daxub altine maanaam dax mooy yi pëli yi jaay soow yi day am dax boobu boo demee ban nga koo jënd même bu ko wutoon bisub gaaw it jaay la ko altine it baax na bu ko wutoon bisub gaaw jaay la ko alxames it baax na waaye yow fexeel ba yow moom na nga si jot bisub alxames bu fekkee bisub alxames nga si jot boo ñëwee ba si garab gi da nga ñëw ba si garab gi nii nga daal di sëgg ba ci garab gi dem ca xibla yi mooy comme gii ni mu gisee nii nga daal di sëgg def nii daal di ñëw ba fii daal di sotti boo ñëwee fii da ngay sotti fekk sotti nga suukar seek xorom seek parfum bi yëpp nga sotti ko ci kaw ak carton bi daal di ne naam ñas nga jënd ko jàng faatiha ñetti yoon dagg si xibla gii moo nga xas ko daal di xasaat si xibla gii xas si xibla gi muy ñeenti koñ yi boo ko xasee loola ngay jël def ko sunguf nga weer ko soo koy weer da nga koy weeraale ak sungufu xaalis ak sungufu or su woowee nga dëbb ko ba mokk nga di ko sangoo incha allah rabbi lu waay ñàkk wërsëg lu waay bëri wërsëg ku bëri wërsëg bu koy jëfandikoo wërsëgam day yokk koo xam ne dafa wërsëgam dafa tëju bu ko jëfandikoo wërsëgam dana ubbeeku goo xam ne incha allah rabbi saa borom dana ko defal kawe njortam ba dana gën a sant son borom subhanahu wa taala su fekkee koo xam ne nii dafa amee lu jëm ne wàllu ay ndoxum siti wala ay wàllu kurébët wala xeet yu mel noonu reen bi na ko xooj ko naan koo xam ne dafay am wàllum tuur ndox mi bëri di ko sonal moom it na am sa reen bi di ko naan kon garab gi bëri na ay njariñ yoo xam ne yaakaar naa buñ ko doon wax fii ba suba du jeex li nga xam ne nag moom lañ ciy tëjee ci wàllu garab gi muy wàllu bayre koo xam ne dafa am bëgg am bayre day teglu juróom-ñaari fan yoo xam ne day def saa yu ñëwee dagg si xob yi limu sakki yi muy 37 bu daggee si xob yi 37 bind si sakki yu weer ko ñëwaat bu subaa mu daggaat weer ko ba mu mat juróom-ñaari fan mu wut cuuraay lima dëbb ko ba mu mokk di ko suuroo kooku bayre la mbooloo bu dee place buñ ko fay suur aw nit dana fa ñëw
bu dee sëriñ la aw nit dana ko dikkal bu dee ku mën a doon te fa mu nekk mu bëgg mbooloo di fa ñëw su ko defee mbooloo dana fa ñëw incha allah rabbi beneen bi nga xam ne nii nag mooy bi nga xam ne moom lañuy tëjee muy xobi déem nga wut ko boo xoolee Yaa Latif 129 la taxawee 129 boo ko multiplier par 12 mu jox la 1548 1548 ngay wut kon 1548 mooy junni ak juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett moo ngay wut si xobi déem boo ko wutee si xobi déem xob bu nekk yaa nga cay bind Yaa Latif soo ca bindee Yaa Latif nga weer ko ba mu waw nga dëbb ko def ko sunguf di ca sangu ak di ca raayu lépp lu waaye ne maanaam loola mënta am ci lu jafe loo xam ne moom wër na ko ba sonn wala wuti na ko ba sonn te saa yi demee ñu dàq ko wala saa yi demee du am moo xam kuy def buy ngoro bu demee maanaam ñu dàq ko moo xam kuy def buy jaay du jaral moo xam koo xam ne mën naa jógee fii dem ba ci àll ba yóbbu ay bagage am dem ca luma ba wër ba sonn te du soqee ko wala buy jaay du ko bëggee du ko amee nga xam ne day mujj day perte wala yu mel noonu nay cof di sa sangu rek insha allah rabbi bu ko defee suñu borom subhanahu wa taala dana ko defal wér dana ko defal xéewal te dana ko defal mucc muy garab goo xam ne li ci nekk ci ay njariñ buñ ko doon wax fii ba suba du jeex ndax suñu borom subhanahu wa taala moo jël ay mbóotam def ko ci garab yi jël ay sekkareem def ko ci doomu aadama yi kon maanaam doomu aadama bu nekk bu gëstoo xam-xam suñu borom mën na ko defal xam-xam ndax damay wax ne garab li ci yéeme mooy garab gi fi ne gis nga ko fii mu nekk nii maanaam ni mu ñàkkee ak taxaw te mi ngi nii naat bay bëgg a dee da ngay gis garab goo xam ne yow mi ko yor sax li tax garab gi naat daa bàyyee boppam ak yàlla suñu borom it bàyyi ko fii bàyyi ko fi léegi nag gis koo xam ne day jëlu garabam jëmbat ko sa këram di ko roose suba ngoon di def ay engrais lenn lu ne mu def ko ca te du tee garab gi mën naa dee wala du màgg na mu ko bëggee mu màggee ni dëgg-dëgg du ni màggee waaye lii nag bàyyee boppam ak yàlla mooy tax doomu aadama mu nekk war naa mën a am doylu gu toll ne bàyyee boppam ak yàlla te xam ne lépp suñu borom moo ko yor maa hindakum yanfadu wa maa hinda Llaahi baaq wërsëg yi ak njariñ yëpp suñu borom moo ko yor dafa am mbir yoo xam ne suñu borom moo ko téyel boppam nangu koo jox kenn muy wér muy gudd fan muy xéewal yii yëpp lu si yàlla jël jox ko doomu aadama rek mën naa am jafe-jafe bu meree ak nit ki ndax nit ki bu yoroon tey gudd fan bu la meree mën naa gàttal mën naa jël sa gudd fan bu yore sa wërsëg bu la meree téye sa wërsëg ndax xattaan yow ki nga nekk ci place di liggéey ak moom sax moom moo lay mere sax wala nga def loo wërta def sax xattaa moom du ko mën a tollare ba dàq la ko kon bu yoroon sa wërsëg maanaam du la te xattaa nit mën naa nekk si bërëb ñu dàq ko sax mu jógee fa ay mbiram gën a dox nit mën naa nekk si bërëb jàpp ne moom nekk gi mu fi nekk maanaam mënta ñàkk jàpp ne li mu fi am bu fi jógee day torox te xamul ne la ko saa borom dencal sa ginnaaw moo ëpp fuuf balaa xam ne la ko saa borom dencal mu jóge fa su fay jógee rek maanaam ka nga xam ne moom moo ko yoroon moom kooku mën nañ mujj di ko jox ginnaaw loolu nag ñuy sant yàlla bu baax ci wàllu gi ban waree jàngal nañu ban waree gëstu nañu muy wàllu asraar muy wàllu xam-xam képp koo xam ne yitti woon na wàllu ñaan bu nu woowee incha allah ci numéro yi danañ ñu jot moo xam ku bëgg a seetlu moo xam ku bëgg a ñaanlu ak fànn gu mën doon dañ ciy yëngu incha allah rabbi bu dee wàllu seetit comme ni ma ko doon waxee rek day lu mbir moo xam ne lu mat a bàyyi xel la te it lu jafe la te it lu ñu yombal la it waaye dafa jafe ndax seet yombut mënta yomb seet mënta yomb waaw seet mënta yomb nit ki nga ñëw ci moom xam li nekk ci moom wax ko te boo ko waxee muy dëgg loolu mënta yomb kon nag nañ gën a gëstuwaat xam-xam yi gën a yokkaat gën a leebiriwaat bu baax a baax bu ko defee daal incha allah rabbi suñu borom mën nañoo gën a defal tawfiq bu baax a baax incha allah rabbi képp koo xam ne nag soxla na bu ñu contacté si numéro yi rek danañ jokkoo incha allah rabbi wa maa tawfiq illa billah ñu ngi sant ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala gën a tey ñaan képp kuy seetaan émission yi ngay gën a partagé vidéo yi tey gën a abonné tey di gën a jokkoo bu dee wàllu service commercial bi képp koo xam ne am nga loo war a jàllale nga di bàyyi xel ci Afia TV bi ginnaaw émission yi dañ koy def gratuitement muy xam-xam yoo xam ne ñun ñoo ko gëstuyu sonn ci jàng ko ba def ci sunu temps def ci sunu alal bu ñëwee mën koo baaxee nit ñi gratuitement dañoo bëgg ñëpp mën a jariñu te yàlla rek tax buñ sañoon ñëpp di jariñu buñ sañoon kenn du ñëwati si ñun dina wax dara buñ sañoon kenn ku nekk fa nga toog da ngay toog sa aajo di faju te loola yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal waaye nag képp koo xam ne am nga programme boo xam ne ni bëgg nga koo jàllale wala nga am bis yoo xam ne bëgg nga am ñoo xam ne dana la fa teewal lu demee ne lu ñu jàllale ci wàllu caméra wala lu mu mën doon wala nga am mbir moo xam ne même émission bi dafa soxla ay sponsor spécial ñoo xam ne dañu koy jàppale ndax lii may def nii
yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan indirect nii képp koo xam ne tey ñëwoon nga sama kër ne ma sëñ Fall damaa bëgg nga jox ma nangam ak nangam dama naan la nangam nga may jox kon nag ginnaaw boo ñëwoon ne ma damaa bëgg nga jox ma nangam ma laajee ca xaalis bu du jeex xaalis boobu may laaj damaa bëgg ñuy sponsorer émission yi te di ko jàllale bu baax a baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf. في الدارين